IMG TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous les nignan, nienten abonnez vous bah. Bajas. Tachu. Chili. Bajas. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ami internet ngi len di nuyu di len ziyara di len jaajeufal bu baakha baax ci top bi nga xamne yeneen top ci bir internet bi ci scène bu mag bi nga xamne nak ñu ko wax IMG TV comme niñ ko daan waxe rek sa su nek bala ñoo tambali li nga xamne moy suñu émission waye di len jaajeufal ci abonné yi ak partager tay nak ma am fi invité bo xamne spécial la bu ko defé rek ma bayiku mu nuyu ak mbokki sénégalais ak mbokki internet assalamu alaykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax IMG TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di rafetlu seen taxaway ci bis bu reuy bi nga xamne jugge nañ ci ñu ngi leen nuyu di nuyu yu xum yi nga xamanteni wax deug yaal ci dekk bi la dekk bëgg dekk bi am ci taxaway bu rafet vraiment ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baaxa baax mok ay aliyem yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baaxa baax ci seen taxaway di nuyu wa yarax yépp en tant que président commission ragat bu yarax man Babacar ngom la tuddu ma ngi nuyu ñep di nuyu mbokk yarax yépp ak képp ko xamanteni rek mool nga ci Sénégal ñu ngi lay nuyu di rafetlu taxaway bi ak bis bu reuy bi ñu joggé jërëjëf Seigne Babacar kontaan nañ ci nuyo bi nga xamné nuyu nga ko mbokk Sénégalais yi waye nuyu ko scène bu mag bi nga xamné moy IMG TV ñu am mbékté bu baax dalal la fekk ci la sa kër fassiyene sekk ak yow li nga xamne moy waxtaan waye ñu gis fédération bu bess ci fédération bi nga xamne Sénégal la ñu gën ko xamé ci rawante course yow nan nga gisé fédération bu bess waaw ñu ngi contane di sawara tont ci liguey bi di jital sen président rek président Mbaye Ndiaye Wad moy président fédération bi ak ñi mu andal ñep ñu ngi leen di jël nuyo bi di ko tek ci seen loxo di contane ci seen liggéey vraiment ñoom dañuy door a door parce que fédération amoon na ñi ko jiite woon nag yàlla dogal ñu jóge fi boobu léegi mu sooxe taxaw lu yàgg organisé wuñu mais bu ñuy dëkk yëpp waxtaanee ba ñu falaat président dëkk yëpp ànd nañ lëkkaloo di ko jàppale gis nañ lool taxawaay bi rafet lool masallah moo ñu ngi ko àndal te moom nag dañ koy remisé parce que gis nañ mu yaatal goo xamante ni bu bàyyiwul loxom rek inshallah liñ bëgg dinañ ko am vraiment dañuy door a door mais seen bi siñ jot a organisé yëpp réussir na te xam nañ ni kanam la jëm parce que chaque jour ñoo ngi jéem a def effort rek nu mu gën a baaxee rek chaque jour ñoom si la ñuy nekk vraiment ni ñu ko jàppoo ni démb rek waxtaan nañ lu yàgg ci guddigi maa ngi moom te loolu xamante wuñu woon miinante wuñu woon mais lu tax moom mu am yitte bu toll ni képp ko mu gis ngay dundee géej rek wala rawante gaal ak dalay woo day am yitte xam yow yaay kan pour yaatal pour boole si boppam pour bu amee xalaat nga indi ko ñu boole lépp pour mu dox jëm ci kanam ñu gis ko mun jër jikko boo xam ne jikko taalibe la wàcc si suuf bëgg a doxal ci ñun loolu rek lañ soxla vraiment yi ñu gis daal tànk bi ñu gis daal moom mu yor ko bu ko continuer rek fédération bi ci kanam la jëm incha allah. Jërëjëf ci première question bi nga répondre ko mu am solo lool ci ki nga xam ne moo ko jiite. Ndax njiit moom dafa war a boole ndax mbooloo mooy doole ñu ngi am mbégte lool ci li nga xam ne moom nga tontu bu ko déggee xolam dina sedd te dina gën a liggéey ñu ñëw ci suñu deuxième question ñu gis rawante gaal ni nga xam ne noonu la ci yaraax meloon yaraax daf ci amoon taxawaay ba saa yu ñu ko tëggee rek moom mooy jël première mais ñu gis ñaar yoo xam ne day jël deuxième loolu ana lan moo ko waral. Waaw loolu moom dañ ca war ci tontu ci dañuy sant yàlla bu baax ci niveau biñ tolloon ak niveau biñ toll tey dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax question boobu yomb na man pour ma tontu ci benn bi ma si njëkk a tontu mooy espoir la espoir moom da ngay liggéey sa morom di liggéey boo nekkee champion ki nekkul champion jëlal la fi rek mooy nekk ci xelam kon dèjà yow boo demee ba nga xam ne champion nga ñu jëlal la fi ci fa nga nekkoon da nga war a defaat effort pour delluwaat foofu te loolu nag nekk na loo xam ne yombul même ñi fa nekk sax ñi nga xam ne tey ñoo nekk champion bu ñu xeexul duñ fa taxaw
kon te lool moy ndariñ espoir nak wax deug yalla man dal du question deuxième du question dal man limay ñaan yalla ci Sénégal moy regard bi nga xamanteni yalla dogal na mu toll mu am mu bëgg amat benn niveau bi mu yépp and ak respect japp ci mu dox que le meilleur gagne ndax espoir lool la tay da ngay am suba nga ñak tay da ngay am suba nga ñak bo taxé benn digënté nak bo xamné yow rek ya fi nek ah mënul yag tamit lu ko mu manti won ngor ngi ni tol lay jamono luñ fi tek mom mo koy jël wakam amon na fi ay jamono ciaré amna fi ay jamono dekk bo gis ba ci petit mbaw amna jamono sen caisse kenn du ko raw mais pour nga taxaw ben niveau bo xamanteni yow dang fay taxaw complètement dool du mëna continuer parce que équipe lay doon équipe génération par génération lay doon dina am ben génération bo xamanteni ñew gëm bëgg fofu mën nga profiter am fa dara bé di am ben génération bo xamanteni day ñëwaatam pour nga défar day metti légui nak loolu yeen kën du ngi ko wax ba ci équipe bu football yi yépp non lay doxé mais ñun suñu problème yara moy calendrier bi liñu laal laal ñu dëkk yi bari calendrier bi dafa ñëw ak liko rek waabi ñëw biñu ñëw boy seen xel nekkul ci jow dañuy génné gaal sax pour ñu entraîner do mat do mëna matal gaal gi pour entraîner ji nga gis ku mel ni mbaw tay mo ci nekk gëm gëm buñ ci am ak bëgg bëgg buñ ci am seen njabot am ko ci actuellement du benn dëkk bo xamni amna lool ñun amon nañ ko tan lay jamono amon nañ ko bobu ta tam ñoo mëna nekk champion bi mais jamono biñ toll ni dañuy liggéey yaat yam nañ matériel mom am nañ ko ba mu doy dañuy liggéey yaat pour amaat équipe bu baax té lool nak yombul parce que bo yéré équipe bo xamni day gagner lélé tukki yu xew ci jamono ñepp xam nañ ko tukki gaal yu xew na fi ni ko rekoo bi xew na fi ñi jël ci yoon amérique bi ñi jël ci yoon djéj mu wañ suñu élément yi bare ba li ngay defal ben ki passé ba mu normal ki passé bobu yeb demono xam nga ni lool tam yombul légui nak buñu démé ñun ba yara di tumbal gal pour entraînement entraînement bi pour nga moto sax problème la da ngay naxanté xalé yi gënal lañ ñew joy yi gënal lañ nga am ci ay jafé jafé ak ay cion yi ma sekk ma waxanté deug fofu nak pour nga nekk ak champion day jafé légui nak mais taxul tam ñu décourager mais amna ñi wax ni problème bi ci gal yi la wala ci raw non problème bi du ci gal yi parce que ñun bari nañ ay gal yoromi ben gal gal gi nga xamni mo don raw gal yi gal gi nga xamni mo don raw gal at yépp bi ñu ñëwé rawanti ñaar rawanti yi mu ñak ni yépp nañ dan préparer wu parce que preuve mo lay won ni gal gi bu mu déparé mo raw gal yi xam nga mais yagul parce que loolu liggéey la laaj ñu lañ daan liggéey diga entraîner bo xamni boy yi ñoo rimbu buñu joggé man nañ ci yag lool lool nekkutu fi deug rek lay wax parce que man ma ngi ci biir légui nak ñom tamit démerité wuñu parce que boy démerdé ñi nga xamni ñom ñoo fi seuf ñoo fi nekk da nga leen di encourager jappalé leen féliciter leen du non non la ñëw parce que ñom dañ nekku ñu fa rawante li ñu ñak ñak ay deuxième lañu jël même 15 bi sax gis ngeen ko deuxième position la jël dernier moment lañu ko jël kéz bi jël entraîné wu bénn nit bi ci entraîné xamul est ce que ko jaar na moom mu dem di raw gaali entraîné yi parce que bindee suba la rawante bi lam ñu ko jox boobu place ci aaro lu mu jël ci aaro yi moom waroon doo kéez bi léegi na ñëw accident bi fa amoon tan ñi mooy xeex bi fa am ba am ñu fa ñàkk seen bakkan moo tax ñoom mënuñu jool la ñu jël place ñu jox ko yaraam si jour boobu lañ bind gaal bi ñu demeet ñu tànn ay kelques booy rek teg am na booy yoo xam ni sax si génn leen matale amna sa boy xamne monsieur tey jow dugul nañ ci gal go legui na ñu xamne dafa ci ñoo ñu lañ dem rek lañ leen dem leen participer parce que lolu mo jaadu mu dem participer diko ñun di bëgg ñëwaat lolu mo mo jaadu mais ñoy ray deug gal rawante lu ray gal moy mu bañ di participer bu ñu awma ki pass lolu du wax toujours ñu fi nekk lañu dem rek lolu mo indi bëgg bu ñu raw sax bu net ñuy bañ bu yaag ñu ñëwaat ci niveau bu bokk mais problème yépp ko yépp tukki calendrier bi bi ñu xewé kenn bëggatul jow da ngay téral gaal ñu ñu yara engagé na nga téral gaal do gis kenn ngay naxanté pour am ci ñu ci gaal vraiment lool nak and la raw gaal légui nak bërem bi ci dess muy mbaw ñu ñom ñaan ni ay jaar ay dëkk la ñoo xamni ñu jara sargal lañ wax dëgg yalla sen taxaway fu mu toll ni ci raga ñun yara déllu ñu ginaaw ñun ci batay parce que rawante yépp ñu ñëw di parti du leug mais ñom tamit taxaway biñu am gis nañ ko ak taxaway biñu am ba ci sen mère tamit jappalé biñu leen di jappalé dañ leen di encourager di leen remercier parce que tamit mool bëggul ñu ko jappalé ñom leen di jappalé bu baax ci ñun tek nañ ci suñu bëtt
amen datam ñun tamit suñu mère kenn demo mu def est ce tamit rawante bu dékk da nga nan mom la buñu dérante dé mo rek moy jël ay responsabilité di organiser buñ ñu ñëw la fédération mëna jitt légui nak benen bi ci samedi da yalla ñu ñu nak ñepp dal ay bu ñu rawante ñu jël ay participation biñ ko jox ñu dem ba tay gi mo ngi ñu amni programme yi nek suñu karam tamit mo ci waxtaanal mom jëli kon koku waxam mësu dañ ci ñun bo gisé ni ñu relé sé mère yi ñom ñom mëna jox mo ci mëna tégg lox ku ci nek sa commune ya ci mëna tégg lox affaire mëna avance ba motax man may relé sé mère bu bi ak mère ndaw bi vraiment ñu ngi rafetlu sen taxaway bu baax di rafetlu tamit taxaway da ko mel tamit ci rajad vraiment lool amna sa wa wa ya mo relé sé ñëw rek di contane ci yeen ci parce que tay defal ngeen ni lo xamanteni ken pour premier programme be bi ngeen demé dem def film yo dama leen def na ñu ko nangu yo tan mané ko ni nga koy defé ci am sa li ñu ci dugg xam nga lay bañ ci dugg rek pour parce que rawante gal dafa am lu def nit ñi da ngay tok ci kaw rek di gis départ ak arrivé buñu xam lu nekk ci biir mais yeen bo lañu jëlé tay sen responsable dugg ci kanam journaliste yi taw lu ñeen ngen top go diko filmé di wala détail yi nek ci biir yépp ba nit ñi di xam vraiment day tax mu gën am valeur day tax tam nit ñi xam li moy lan mom tam mu nek ni ko xam ku bëgg liggéey la xam li muy def sawar ci am ci yéene kon nak bu ñuy jaajeufal dañ leen di jaajeufal yeen surtout yeen ba paré parce que fay ñu leen day leer fay ñu leen dañu jappalante rek ngen bëkk ci dëkk di japp ngen ñew xam ni yoy du war nga ci japp ngen ñew dugg ci and ak ñun jullu bi yépp suba ba ngon jot ni and ci ñun dafa ñu indi jël ñu image rafet gënné suñu liggéey diko gënné ñepp nak parce que liggéey bi ñu liggéey am ñu droit sama yara nga ñu wax li ñu am droit moy tuju di rapporter normal du wone gal yépp normal li logique ak lu am ñen wala ko lool moy sa liggéey yéne ko def vraiment contane lañ contane bi fu contane yab benen bi je tamit commission bi regard bu ad belair man ma ngi leen di sante di leen ko ndax tay fi da ngeen ma bet mais normalement dañu leen waron fekk ñu nit ñu tok fi ku ci nekk wax ci cadeau mais ku ci ñom ay cioro lañ am ci wër bi daal lañ fi ay gal di liggéey gal yu bari lu mat 6 gal xawma 5 gal ñu tek fi di liggéey ñu and ak ñom au moins ñepp bay seen liggéey nekk ci ñu dem ci allée di jël ay bande ñew tek di daaj ñom ñi liggéey di dem di ñew di dem di ñew vraiment ñoñu bëgg nañ dëkk bi kon laaj nañ ñu sant leen gëreem leen muy staff bi yépp kulim damay joom mais yaatu nañ mais dal suma ko xamé won ni ñom dañ leen di fekk ñom ñu tok fi mais comme ko yalla dogal na te gën na bet ni rek la mëna démé ñong leen di sant di leen gën di sant wa yarax yépp di ñaan yalla rek ñepp japp ci ñu défarat équipe bi formé wat xalé yi parce que ñu rawante mënu ñu ko bayyi dañuy bëgg fu mu amé ñu participer ak nu mu mën démé dañuy participer parce que rawante sport nekatul damay gagner rek lool nekul non non espoir da ngay lig di wacc niveau bo tolu rek xamna lu ngay def pour ñega dool moy espoir moy mëna taxaw ben place mëna ni man roi la dama fi taxaw même gal li ngay yoni sax ñu nek dal gagner dañuy jekk sa yi dé nga mëna wutu wat benen gal dal mëna wutu wat do xam ni mel ki pass bi dan raw tamit do xam tamit nan ngay def amat ko liggéey deug ngay def pour di taxaw ben niveau bi kon nak ñu ci talal loxo ñepp ñu japp ci parce que dëkk bi yaatu na te gis nañu japp bi dess na japp bi dess na surtout sama mbokk mooli ma ngi leen di wol ñom ñu japp ci li ñu am parce que duñu wax féray dañu wax montagne dëd yarax lañu wax gaal bu duggé di dem yarax yeb lay jël dikënte maris ba am ba montagne entre wa ñepp ci yarax lañu ñepp ci yarax lañu kon nak kepp ku ci dompat ci sama bokk dal ku ci mëna japp dess ci japp ko meuna soñu xale de ci soñu ko meuna genné say moone lu genné say moone de ka ci bëna bisé tamit man dama ko doon faté mo profito jaayal lako muy suñu boy yo xamanteni ñom ñoo nekk ci diaspora bi ak suñu mag suñu rat ak suñu mag yépp ñu ngi leen di sante di leen gëreum gis nañ ni ñom ñu jox ko yité ba ko may ci jël seen moyen di ñu ko yonné di ñu ko yonné ku ci melni Ablaye Diaw Fallou Seynou Bassirou Tall sama rat ñoo ñepp ñu ngi leen di sante ak ñom ñi ngi sekkal ñepp ci diaspora bi gis nañ ni liggéey bi metti nak ñu jël seen moy di ñuko yonne pour ñukoy def ci frais kon ku mel non tamit jëm na sante jëm na gëreum vraiment rawante gal diddu wat na taxaw wat na ci ñepp japp mu dox inshallah wa baana di delasi wat rek di wax ni xel day fatu
nako melni Ousmane Faye tamit dinañ ko sant di ko gëreum nda gis nañ jappalem heure bi yegé ni ñu ngi ci activité yi démé ni buñ ko ko waxul sax dina jël enveloppe bu am solo yoné ñuko dimbalé ñuko té def ko ben yoon def ko ñaaren kon ko koku tamit yélo na sant yéno na gëreum ak képp go xamanteni dal yaag ñuy jappalé comme niñ ko waxé ci diaspora bi rek bëgg nañ lepp gëna yaatu suñu frère yi tamit ñoom ak ñoom bokk bo gisé gëreumul leen ma nga ñoom ñoo bokku papa ñimba bokk ñoom ndey ak bay mais lepp lu may def man Babacar rek ma ak ñoom akay bokk waaw kon nak su daanaka suma leen tuddé rek ñoom xam nañ seen bop té amna yo xamné sa ñun bëggu ñuko dañuy bëgg lepp ñu dess dëkk bi ñu xamni ñu la wa dëkk bi ñun ñoko bokk d'essentiel ñu ngi sant ñëpp di gëreum ñëpp jërëjëf jërëjëf mbokki internet yi li mo nekkon nga xamné moy waxtaan bi nak liñ doon waxtané yeen ñëpp dégg ngeen ko muy rawante gal fédération bu bes juddu ñi wax magistrat yi ak ñi nga xamné vraiment ñom la yalla jox doolé nga xamné ku ñu tek sa loxo nga dem ñu japp ci rawante gal yi nga xamné mbir mi yombut waye nak kenn ku nekk bu ci dugalé loxom rek yalla mëna def mu réussir té dina réussir inshallah rabbi ndax ñepp ko bëgg ñepp koy suivre té ñepp nak ñoo am yéene pour def ci di talal loxo rek ki nga xamné mom moy son excellence président Macky Sall képp ko xamné dal yaang ci état bi képp ko xamné tamit ku djénga manam nek ci opposant yi ñepp dal ñu ngi wo ci rawante gal bi nga xamné moy am fi ci Sénégal rawati na nak yarax kon mbokk yi galu muccu bi dow ci geejju xewal l'essence ak sans CFA ak santé wërseuk wo Dakaru teranga ndar barke Touba ak Tewon ak Kaolax ak Fouta jeere ngeen jëf ba ben ngeen insha Allah rabbi Demba bayuma ya ye ajaram doyna ya ayam ya ba doonu ba ma xefa sala mom tanu saya ni judd sour dafa judd ci lalu yaayam alal jama set mom amadu hasan doy sabay mam tanor doy samam ñug doy moy samam kanar doy moy samam may xarak bay biram doy wa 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 sama lebo TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous sommes tous les abonnés.